وكل من ستمني أو لاما فهبنه توبة واستسلاما. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi lii ay leeral la yu jëm ci audio bu ñu jot ñu cay wax ne programme bi nekk ci majalis bi nekk ci mujammaa Cheikh Ahmad al Khadim radiyallahu anhu programme la boo xam ne dañ ko jël ci yëfi jàmbur ba noppi waxuñ fañ ko jële mais leeral nag ne programme bii day liggéey la boo xam ne mbooloo bari ci njabootu yoon wi ñoo ko liggéey bi sëriñ Mouhamadou Mountakha xafisahullahu taala wa raa taxawalee mujammaa bi jox ndigal sëriñ Ahmad al Badawi mu ànd ak daayiratu Rayahin ànd ak ñu baree bare ci yëngu ci xam-xam ci yoon wi ñu daje ngir sottal ndigalul sëriñ bi samp ay kuréel te caa bokkoon kuréel boo xam ne mbirum majalis lañ ko dénkoon kuréel boobu nag dajale ñiy yëngu ci waar wépp dajale it liggéey yi ci masoona am jiitu yoo xam ne ci njaboot gi nekk ci yoon di yëngu ci waar wi ñoo ci doon taxaw di ca sonn ngir liggéey yu mel nii ñu dajale yépp woote ay jataay yu bari woo ñi yor daara yooyu daara ju nekk nit jóge fa ñëw bokk ci ñu ànd liggéey ko càmbar ko ba mel nii mu mel ñu jokkoo ci it ay réew yu mel ne Mauritanie yu mel ne Maroc ngir gis ne ñoom kat am na njàng yu mel noonu di ko tudde at-taalimul asil wala at-taalimul atiq ngir am seeni programme it xool nuñ ca mën a jariñoo ngir liggéey bi gën a yaatu gën a mat yooyu lañ sukkandiku ba defar programme bi jëbbal ko sëriñ bi mu rafetlu ko ci lañu ba ci ñu dox ba loolu lépp àggee it nag programme yooyu ak ñu ci doon tënk xalaat yëpp ba mu sotti dañ koo jox inspecteur Alaaji Fàllu Sekk mu sukkandiku ci defar ab wafiqa marja'iya boo xam ne delluwaay la ab dalil la ci ku bëgg jàngale programme bi nooy def mu leer def ci nag ahdaaf yi tax ñuy jàng ak manhaje yiñ ko war a jaare ak la aju ci loolu lépp mu tënku ko ca ak buñ ko bëggee taqwim niñ koy defee yi ci aju yëpp mu tënku ko ci dugal ci biir programme bi daara ji daal di jëlaat loola muraaja ko ba gis ne baax na dëppoo nag liñ defaroon ñu mool ko programme bi nii la demee programme bi ñuy wax nag ne moom lañ jël man de le 18 septembre bii 2025 laa ci jot bi ma ci jotee nag gis muy liggéey boo xam ne sëriñ Moustapha Abdourahman Lo radiyallahu anhuma moo ko liggéeyoon mu mel ne daaray sëriñ Daam Abdourahman Lo ji nekk ci daarul alimil xabir la doon yee salaat ak di ko nos muy liggéey bu am solo it nag ba ma ci jotee it ka ma ko jox nee naa ko lii day buñ ci jotoon jamono yi ñuy liggéey bi dana baax ci noonu ndax danañu jariñ ndax lu am solo la muy liggéey boo xam ne moom njàngum alquran la mu ñu nos dugal ci biir njàngum xam-xam lu ko xool naa ko lépp ba mu jeex muy luñ tër ci fukki at ak ñeent donga bi suy jàng juróom benn at yu njëkk yi mu tudde ko marxala ibtidaaiya te ci yeneen ñetti at i'daadiya yeneen ñetti at sanawiya ak ñaari at yoo xam ne oliya lay doon buy am bac lay mokkal alxuraan programme bu am solo it la xalaat yu ñor moo ci nekk waaye nag ñun jotuñu ci diirub li ñuy liggéey bi ba 18 bii laa ci door a jot man te jàpp naa ne ñu ngi seqaloon liggéey bi it noonu la demee programme bi ñu liggéey nag ñun da ngay mokkal alquranul karim door cee dugg kon yiñ ci jël da ngay jàng mokkal alquran te doo weesu fukki at ak ñeent programme bi juróom-ñeenti at la ñetti marxala bu ne ñetti at marxala bu njëkk bi boo ko jeexalee am lu tolloog diplôme bu tolloog brevet
ñetti at yi ci tegee am diplôme bu tolloog baccalauréat ñetti at yu mujj yi nga am diplôme bu tolloog licence. biñ koy liggéey it bokk na ci liñ ci boolewaale programme mu état bi nga xam ne ñiy def baccalauréat ci arab moom la ñuy jàng xool nañ la ci mënta ñàkk lépp ñu dugal ko ci moom itam ngir gone yi buñ àggee foofa ku ci bëgg a def bagu état mën ko def loolu it dugal nañ ko ci biir programme bi. kon programme nii la demee ba ñuy wax ne moom lañ jëlit te man maa ngi koy door a gis ñi ñu àndoon di liggéey it kenn gisu ko ci ndax kenn tudd ko fa woon diirub li ñuy liggéey te gis naa ne moom programme bi nii la demee programme njàngum alxuraan mu ñu yaatal dugal ci njàngum xam-xam nga xam ne day mel ne jenn daara ji dañu ci jàng alxuraan di jàng xam-xam loolu it xalaat yu ñor yu am solo la waaye jotuñ ci bokkut ci liñ sukkandiku bi ñuy liggéey buñ ci jotoon it danañ ko jariñoo ndax liggéey la bu rafet bu baax te it sëriñ Moustapha Abdourahmane Lo mi ko def li mu doon ci yoon wi tax na lépp lu mu def jàpp naa ne alal yoon we kenn gënuñu ca yeey waaye yàlla dogal na nag jotuñ ko woon ba liggéey bi àgg lii daal laa ne woon dinaa ko leeral wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. وكن معيذنا من الوباء وكل ناظل من السماء وكل ما يدور في الأرض وما بينهما يكون يا رب السماء